dafa laajoon ñaan goo xam ne day yombal examen maanaam kuy jàng rek di def examen ak bu mën a doon te bëgg ca tawfeex mën naa jàpp yoon wi. xaw naa naqaree def waaye da koy jaral rek ndax yoon wu am solo la. maanaam day tàmbali bisub aljuma wut biteel def ci ndox jàng alam nashrah sootu sharh 121 ci bisu aljuma bi muy téeméer ak ñaar fukk ak benn. mu bañ a naanagum ndox ma bu xëyee suba ci bisub samedi bi suba teel gi mu jàngaat ca ndox ma alam nashrah sootu sharh 21 ñaar fukk ak benn dong lay doon bokkut ak aljuma gi may doon 121. léegi bisub samedi bu jàngee alam nashrah ñaar fukk ak benn day naan ci ndox ma tuuti bu dimanche mu def noonu altine talaata nga xam ne bis yooyu yëpp saa yu xëyee rek dana jàngaat ca ndox ma alam nashrah 21 ñaar fukk ak benn. bu ak suwaatee ci ajjuma ja nga xam ne mat na semaine ajjuma jooju mu jàngaat alam nashrah saar wi ci ndox moomu téeméer ak ñaar fukk ak benn nga xam ne yaari ajjuma yëpp 121 lay doon. léegi ajjuma ju mujj jooju nag ci la koy jeexale bu ci jàngaatee 121 yooyu mu naan tuuti daal di raay ci ab dëndëm wis ci ab dëndëm la des daal di jàng laaye bi allahumma shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisaani yafqahu qawli. waaw noonu rek la koy defee nga xam ne kon boo boolee lépp mu doon ab semaine nga xam ne it ndox mi ñaari ajjuma yi rek nga ciy jàng alam nashrah 121 ajjuma ju njëkk ji ak ju mujj waaye bisi ci digg bi yëpp 21 rek ngay jàng saar bi te bis yëpp it da nga ciy naan tuuti